sëriñ bi nee na mi ngi leen di feddilil bu baax nag ñu gën a góorgóorlu ci taalibe gi te taalibe nag mooy wéye ndigal bàyyi tere sëñ bi yépp nag mooy ashariatul mutahara di feddiliwut bu baax it ci diggam ak sëñ Muntaxa di yeesal pas-pasam aku taalibeem ci gannaawam tey ñaan nag ñun ñëpp ñu ànd ci liggéeyam bi jàppale ko ci liggéey bi nag bi ci jiitu mooy xam-xam yar gone yi ci jàngal leen alxuraan ba ñuy ndaw jàngal leen seen xam-xam yi diine boobu ëllëgee doo ko mën a layoog sa borom ndax ku yor gone jàngaloo ko xam-xam jàngaloo ko alxuraan bu ëllëgee bu ngeen tasee seen borom daan la yey ndax yaa yor responsabilité bi te kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi sëñ Muntaxa nag wàccoo naag noonu université bi muy defar na murid yëpp xam ne lépp université bi ñoom la war bu kenn ku ne joxe mel at rek defe ne noppalu nga at mu ne dañoo war a yeesalaat fexe ba at ñii li ngay joxe ëpp la nga joxe woon xam ne maintenance ba entretien ba dund ba faj ma lépp université bi murid yi la war te du leen wàcc mukk kon nag murid bu ne at mu ne jàppal ne sa addiya université warta jënn benn yoon loolu nag mi ngi koy soññi mboolem ku bokk ci kër Sëñ Souhaïbou bëgg ñoom ñëpp ñu dajalewaat seen addiya te fas yéene at mu ne ñu defe ko noonu di ci laabiir yi ñu dul ñoom it te bëgg a jariñoo laabiir ji noo ngi leen di nuyu di leen sant di bal àq ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh awaytu sunadan